mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire boo xamante ne mbokk internet di waaye bala maa ñëw ci histoire bi femme bi nga xam ne moom la histoire am bi jàll démb am na lu mu yokk ci histoire bi mais dama ko yéex a gis moo tax dolliwu ma ko ci première partie bi xam naa beneen yoon incha allah wala fii ak suba ma enregistré li nga xam ne loolu la toppale ci histoire am bi mooy femme bi nga xamante ne yaayam moo ko yàqal yoonu almaañam bi te gis ngeen histoire bi démb rek moo daw di ngeen xam histoire bi may wax am na lum ci dolliwaat mi dama ko yéex a gis xam naa suba incha allah peut-être ma enregistré ko incha allah rabbi bien vrai que gàtt na mais ma yokkal leen ci lim ci dolli comme ça ngeen xam histoire bi yëpp ba mu jeex incha allah ay ca mbokku internet di leen fàttali ndaw soosu nga xam ne ndeysaan dafa amee feebaru sawlal soxla na ndaw si fi indi woon histoire am mu jàppale ko ci ki ko faj pour mu jàppale ko moom it ndax mu génn ci li nga xam ne moom la nekk ci jafe-jafe ndax nee na moom sawlalam bi da koo jaaxal su sawee su yeewoo si instant yi day safaat saw kon nga xam ne loolu feebar la muy sàkku ku ko ci mën a jàppale nga jàppale ko ci te yàlla tax ndaw soosu amoon même problème bi su ko mënee dimbale ku ko faj mu daal di ko ci dimbali ay ca mi ngi noonu mbokk internet di histoire bi ma indi tey nag man jaaxal na ma man musuma woon a xalaat ne doomu aadama dina nangu doomu aadama di ko teg ay métit ba moom mu egg ci phase bëgg a xaru man déedéet nit nga nangu nit di la teg ay métit ba nga egg ci phase bëgg a xaru man xaw ma woon ne Sénégal am nañu nga baal ma ci kàddu bi ñu xaw a ñàkkee noonu fayda parce que yenn yi mënuma ko comprendre lii benn xale bu jigéen la xale bu jigéen bi nee na yàlla dafa dogal mu dëkk ak njëkkeem nee na njëkke bi nag dafa sëyi woon mais njëkke bi dafa tëj néegam kër jëkkëram bi mu tëjee néegam kër jëkkëram nee na njëkke bi daal di ñëw ñibbisi ci seen kër ga ñoom fa ñuy sëy nee na yàlla def moom mu nekk ak wujju peccorgaam wala sax ay wujju peccorgaam waaye nee na mbokku internet yi moom dafa bokk tamit ak njëkke bi maanaam moom kër gi muy sëy am na ay lien parenté ak ñoom waaye nee na li ko jaaxal mooy njëkke bi supporté na wujju peccorgaam yépp ba mu des moom daal njëkke bi moom gis ko ak gis ay butitam la yemale te njëkke bi mi ngi ci sëyam lu kenn musta gis nekk ci sa néegu sëy dem sëyi ba am ay doom nga tëj sa néeg fa ngay sëy nga ñibbi si sa kër yaay ak sa kër papa jote wook sa jëkkër dara maanaam yow da nga am envie sëyi ba mu neex la nga tëj sa néeg indaale sa caabi ñëw seen kër am fa sa néeg nga daal di fay toog léegi nag toog bi fi njëkke bi toog nee na njëkke bi toog fa uniquement rek dafa mel ni daal ku ñu sant mission njëkke bi dafa ñëw ci kër gi mel ni dañ koo sant mission na ñëw fitnaal ko moom ruube kër gi mais ruube bi yépp moom lay fitnaal moom xale bu jigéen bi indi histoire bi nee na mbokku internet yi moom su toggee day tibbal njëkke bi palaatam defaral ko ba mu baax mais nee na su jëlee togg bi dem yóbbul ko njëkke bi day lekk ba su mënoon a lekkaale palaat bi sax dina ko lekkaale waaye nee na taxul njëkke bi supporté ko lu toll ni tarafatal ay ni nee na nag kii di jëkkëram moom li mu mën a comprendre mooy njëkkeem bi dafa dugal jëkkëram fenn maanaam da koo def loo xamante ne lu mu wax wala lu mu def moom xale bu jigéen bi jëkkëram da ciy ànd maanaam daal dafa jàpp ne sœur bi dafa liggéey jëkkëram nee na ba tax na lépp lu mu mënti def wala lépp lu mu mënti wax jëkkëram ji day ànd ak moom même su xamee ne lii muy wax tegu ko ci dëgg nee na jëkkëram bi sœur day d'accord ci lu sœur bi wax même bu sœur bi dee wax loo xamante ne naka sudul noonu la nee na mbokku internet di mu toll ci phase boo xamante ne su xew waree am ci kër gi xew nee na day toog di ñaan yàlla na ko oto mbëkk maanaam mu bañ a dee quoi mais oto na ko mbëkk mu hospitaliser hôpital ba ngénteli jàll wala bu dee ceeta am ci kër gi wala daal xew loolu lay ñaan yàlla wala boog mu ne su xew dee waaja am ci kër gi day ñaan yàlla na faux pas mu damm ñu yóbbu ko hôpital mu hospitaliser fa ba xew bi passé mu doog a ñibbi si mbokku internet yi nee na lu tax muy ñaanal boppam loolu moom xale bu jigéen bee wala nee na loolu kenn mësu koo gis
nit koo xam ne fi ngay sëy bu fa xew amee da ngay ñaan yàlla nga feebar wala oto mbëkk la wala nga fóopa nga damm nga dem hôpital ba xew bi paase nga ñibbisi nee na loolu kenn mësu koo gis waaye moom ci phase boobu la toll nee na ndax lan nee na ndax njëkke bi da koy gaaruwaale di ko gaaruwaale maanaam daal du rate occasion rek te njëkke bi sànniwu ko taraak du ko rate njëkke bi daal chaque instant mayu ko dara xam nga nit sax dinga ko bañ mais parfois nga noppi may ko tuuti jàmm nee na déedéet njëkke bi du rate occasion maanaam su yeewoo ci lal ba guddi jot njëkke bi da koy gaaruwaale di ko gaaruwaale ba heure tëddi njëkke bi dem tëddi guddi daal la koy may jàmm fekk moom mi ngi néegam tëdd njëkke bi tamit dem néegam tëdd ma ne ko ca ay waay ndaw sama ci yàlla ma ne ko ca cey nee na mbokku internet di pendant des années am na fa ay doom nee na def na ci kër gi 16 ans nii la dundeek njëkke bi daal tëj këram fa muy sëy ñëw toog ci kër gi te nee na su toggee su ko joxee day lekk da koy tibbal à part ndax njëkke bi loolu la exiger ca kër ga kenn mënalu ko dara te moom bu toggee bu ko joxee day lekk maanaam du ko reprocher sa toggu neexul du ko reprocher dara mais njëkke bi daal da koo bañ te yàlla tax nee na benn jour mu jaaxle def na lu ne pour xam lan moo tax njëkke bi bañ ko nee na benn jour mu daal di toog ak njëkke bi mu ne ko yow diw man lan laa la def ba yow daal boo xëyee suba ba jant sow danga may gaaruwaale wax ju ñaaw ju ne nga wax ma ko nee na njëkke bi ne ko defoo ma dara daal di noppi nee na yàlla mu dara tëwul ñu am xew ci seen beneen famille nee na ñoom ñëpp ñu dem nee na yaayam bi ko jur moom xale bu jigéen bi daal di woo njëkke bi daal ne ko diw mu ne naam nee na daal di ne njëkke bi yow dama laa bëgg a laaj su fekkee diw daf laa def dara nga wax ma ko ma lijjanti ko wala bu fekkee daf laa mës a tooñ wala mu mus laa wax loo xamante ne neexu la wala mu def la daal loo xamante ne xëy na yow moom fàtte na ko waaye yow munoo koo fàtte nga wax ma bu ko defee ñu lijjanti ko moo gën nii ngeen nar a dëkkee nee na njëkke bi daal di ne yaayam bu dee dëgg rek a neex yàlla diw defuma dara diw bu toggee dina ma tibbal su ma soxlaa dara ci moom dina ma ko defal dama koy yónni muy dem musuma kaa yónni mu ne ma déedéet lu ma soxla daf ma koy defal waaye man daal xawma lan la daal diw daal xawma lan la daal munuma kaa supporter daal njëkke bi wax lii nee na ba pare njëkke bi wax loolu ba pare sumboo ay rongoñam di jooy mbokku internet di nee na yaayam daal di ne man de réccu naa li ma la laajee ndax diw da laa def dara su ma xamoon ne bu ma la ko laajee da ngay sumboo sa ay rongoñ di jooy duma la ko laaj mbokku internet di nee na nag bi mu jooyee yaayam daal ne comme laaj naa ko loo ko def mun na am danga kaa def dara nga fàtte ko ba tax munu laa supporter nee na defoo ko dara yaa ngi togg di ko jox su la yónnee da ngay dem loo soxla dal lu mu soxla bu la ko santee doo ci teg baat waaye moom daal xamul lan la daal ba munu laa supporter ba fu mu la gisee rek gaaruwaale la rek lay bëgg wala ay butitam lay gis ba pare wëlbatiku di jooy xëy na nii ma ci waxtaanee ak moom dina changer nee na mbokku internet di ñu yendu ca xew ba mu ngoon nee na yaayam sax ndeysaan jooy yi dafa taxoon yaayam réccu lu tax mu laaj ko ndax yaayam nee na bugg ci woon jooy yi nee na bi loolu paasee mbokku internet di nee na yàlla dogal xew boobu jàll ñu ñibbiwaat seen kër nee na seen kër ñuy préparé waat beneen xew nee na mu ne comme la ma leen waxoon rek ci entrée bi bu xew jubsee seen kër rek day ñaan yàlla dara dal ko mu tëddi hôpital ba xew bi jàll nee na muy ñaan yàlla na ko dara dal mu tëddi hôpital ba xew bi jàll ndax wax dëgg fa yàlla moom xew ci biir kër gi bëggu ko ndax njëkke bi dafa mel ni jouru xew day mel ni ku xabtalu nee na waaye dara dalu ko munul dem ndax day sëy maanaam liberté bi njëkkeem bi am tëj néegam ñëw toog ci seen kër gi noonu di leen sonal ñoom ñame wuñ koo def seeni ay jëkkër dañuy sëy te dañuy toog sëy nee na mu toog ñuy préparer xew bi nee na yàlla def nag njëkkeem bi seen papa dafa gaañu maanaam gorom bu góor dafa gaañu nee na gorom bu góor bi nag ku amoon fulla la ba muy dund njëkkeem bi yenn yi sañu ko woon
mais ba gorom bu góor bi gaañoo ci la njëkkeem bi ñëw aakimoo kër gi ñëw toog wàcc sëyam ñëw di def lu ko neex waaye gorom bu góor bi moom bu doon dund lii njëkkeem bi di def ci kër gi du ko def. nee na nag yàlla def ba gorom bu góor bi gaañoo dafa am beneen paa bu doonu gorom bu jigéen bi mais paa bi nekkul ci kër gi te paa boobu tamit dafa am beneen jabar. nee na bi xew bi mu leeni wax jubsee nee na jouru xew bi nee na mbokku internet di njëkke bi delloo buum ca mboy ga. nee na nit loo ñàkk kersa des fois nga rus bëtu nit ñi des fois nga am looy ragal surtout bu fa xew amee moom xale bu jigéen bi ay mbokkam dañuy ñëw parce que booy sëy fenn bu fa xew amee say mbokk dañuy ñëw. nee na ay mbokkam ñëw ay jegeñaaleem ñëw waa koñ ba ñëpp ñëw. nee na njëkkeem ba daal ba ñëpp toogee làngu jot nee na njëkkeem bi commencé di ko gaaruwaale di gërëm benn wujju peccoor gaam di ko gaaruwaale yoo xam ne liir buy doog a judd bu nekkoon ci xew bi sax dina xam ne wax yu ñaaw yi wax yu salte yi moom mii xale bu jigéen bi moom histoire bi moo ko moom. nee na njëkke bi di wax nee na xew bi ñëpp ne tekk parce que nag dafa am nit ñoo xamante ne yenn xeetu ñàkk kersa yi mënuñu ko. nee na xew bi nit ñi ne tekk ndeysaan parce que ñëpp xam nañ ne moom la njëkk bi di waxal te ay mbokkam ñu ngi toog. nee na njëkk bi di wax premier beneen wujju peccoor gaam bi yenn xeetu wax yi xam nga dafa am ñoo xamante ne seen gaaruwaale moom daanaka yow la ñuy maanaam dañoo tuddul sa tur rek waaye moom ñëpp dañuy xam ne yow la ñuy waxal. waaw parce que su fekkee ne dangaa toog nga ni par exemple wala ma toog exemple lay joxe ma toog fii ci Thiès Info ma ne waa Debbo yow de moom wax dëgg fa yàlla say image day set waaw wax dëgg fa yàlla waaye am na ñoo xam ne buñ la jëlalee moom la yàlla xam doy na loolu kay su ma ko waxee ñëpp dañuy xam ne Kanasatu laay gaaruwaale nañ waxante dëgg. njëkk bi nag genre gaaruwaale yu franc grand délit yooyu lay def ba ñëpp xam ne moom la njëkk bi di waxal. nee na ndeysaan xew bi am affaire bi nag am ñu mu metti nee na ndeysaan xol bi di metti ci biir xew bi mu toog rek. nee na gis nga mbokku internet di lendemain xew bi moom xale bu jigéen bi moo nekkoon ordre du jour koñ ba. nee na koñ ba ñëpp di ko waxtaanee naan laa ilaha illallah diw moo ñàkk kersa diw nekk ci biir xew bi mbooloo ñëpp a ngi toog mu toroxal xale bi ak ay mbokkam wax ju ñaaw ju ne wax ju salte ju ne te mbokku internet di gis ngeen bi ko yaayu xale bi laajee nee na xale bi defu ko dara te mbokkam la maanaam moom daal moo mënul supporter xale bi rek mu toroxalee ko noonu ci biir nit ñi jëkkëru xale baa nga fa ñëpp a nga fa mais kenn du wax parce que xëy na nee na moom daal gëm na ne njëkk bi am na fu mu dugal waa kër gi. mu toroxalee ko noonu ci kanamu ñëpp nee na mu nekk ordre du jour mbokku internet di xale bu jigéen bi foofu mënul eggale audio bi ndax ay jooy ndax xol bu tàng ndeysaan ma ne ko ca cey yàlla ma ne ko ca cey. nee na bi mu nekkee ordre du jour nee na yàlla def paa bi doonu gorom bi. xam nga beneen jabaram bi ñëwoon na ci xew bi nee na beneen jabaru paa bi nag loolu naqari ko nee na kooku daal di dem ci paa bi daal ne ko diw nee na paa bi ne ko naam mu ne ko diw de nekkatu fi ba nga doonu jabaram kon yaa war a régler ji këram en tout cas li xew këram démb rafetul dara. nee na mère bi wax loolu paa bi ne ko lu xew nee na mu ne ko diw nekk fa jàpp diw di ko gaaruwaale toroxal ko xanaa tam ko dëmm sax def na ko xew ñëpp a ngi toog toroxal ko ci biir nit ñi humilier ko ñëpp di ko xool diw rus bay bëgg a dee muy wax lu ko neex di def fi maa tey di tëb di dal. nee na ndeysaan mère bi daal di wax loolu maanaam wujju gorom bi nee na le lendemain paa bi sol dàllam ñëw ba ci kër gi nee na paa bi waxut ak njëkkeem bi de paa bi wax na dëgg am na genre nit yoo xam ne jaruñoo waxal nee na paa bi fekk ko ba biir néegam moom xale bu jigéen bi nee na paa bi ne ko diw man xaw ma woon lu xew ci kër gi parce que xam nga ñun góor ñi duñu lijjanti dara waaye démb sama beneen soxna bi mu ñëwee ci xew bi moo ma wax li fi xew yépp wax na ma li la diw def yépp waaye jarul may dem ci moom naan ko nii wala nii parce que nit moom soo réeree rek réer nga
te dara mënu laa gindi lu dul yàlla suñu boroom man nag yow laay waxal mooy nga muñ nga góorgóorlu te xam ne fii àddina loo gis dina jeex waaye démb moom ni la diw def moom la ñëpp di waxtaanee sama beneen soxna bi wax na ma ko nee na ma ñëpp moom la ñuy naqarlu te man mii sax ba ma ko yégee naqari na ma waaye muñal nag man duma dem di wax ak moom dara parce que am na ñoo xam ne jaruñoo waxal nee na paa bi yeddu ko delloosi ko waxtaan ak moom daal ba xelam delsi nee na paa bi dem nee na mbokku internet yi léegi nag depuis boobu mu des ak njëkke bi ci xew te nee na njëkke bi du arrière maanaam nit koo xamante ne même bu la nit ñi reproché yow li nga def rafetul sax ci ngay gën a rakkaajoo maanaam nit ñi dañuy dem ba bërgël la bàyyi la ngay def lu la saf nee na njëkke bi continuer su mbooloo jotee ñu toog ci ëtt bi nii nee na njëkke bi commencé waat di wax yu ñaaw di ko yàq lu ne nee na léegi moom laajatul njëkke bi lu ma la def comme lëkke bi wax na ci gémmiñam defoo ma dara lu ma soxla nga defal ma ko te nee na njëkke bi mun na fekk kër gi ñëpp toog njëkke bi moom rek lay yónni lu mu soxla moom la koy sant ba pare détesté ko nee na mboo ko internet di jëkkëram nag xam na ne jëkkëram du tabax parce que ay temps daf doon xalaat jëkkër ji tabax terrain wam bi mu am ñu dem tuxu ca mais nee na jëkkër ji du tabax lu tax jëkkër ji du tabax parce que jëkkër ji njëkkeem bi sonal ko dafa am fu mu dugal jëkkër ji nee na moom xam na loolu jëkkër ji am na terrain bu yàgg mais nee na jëkkër ji mënul jóg pour dem tabax terrain boobu dafa mel ni njëkk bi am na fu mu ko dugal maanaam daal ci gàttal xale bu jigéen bi li mu bëgg a expliquer jëkkëram ni muy sibooroo sëram bi du neen parce que yow ngay sibooru nit ba sa terrain bi nga am munoo koo tabax lu mu soxla nga def ko ba pare mayul sa jabar jàmm koo xamante ne sëy na ak yow 16 ans am ak yow ay doom mu koy toroxal ci biiri mbooloo te yow sañoo ñeppi sa gémmiñ nga wax nee na xam na ne jëkkëram ji ak sëram bi am na fu ko sër bi dugal nee na ba tax na moom deful ci xelam que ne coono yi mu nekkee jëkkëram dina ko ci génne maanaam dem tabax terrain wam yóbbu ko fa ak ay doomam mu noppalu nee na moom tamit yàlla dimbali ko day jaayantu moom xale bu jigéen bi nee na mu kërti ba am terrain wu boppam nee na fii nii mu toll phase bii mu toll nii nee na ay jamono moom dañu woon day xaru ndax sonn na amul kenn ku ko dimbali ci ndaw si mais nii mu toll nee na léegi jaayam bi dërëm bu mu si am mi ngi koy dajale comme moom am na terrain wu boppam soo gisee mu wut terrain wu boppam jëkkër ji am na terrain mais xam na ne du mës a tabax te terrain boobu sax da koo rëcc ci jënd ko mais bu doon ba njëkk bi commencé def yi la kon du ko mës a jënd ndax njëkk bi dafa sër bi da koo dugal foo xam ne lu sër bi wax maanaam mi ngi war a tabax terrain wam mais day sibooru sër bi lu sër bi wax mu ànd ci bu sër bi dee toroxal jabaram day noppi ragal du wax kon jëkkëram tayul lu mu nekkee léegi moom am na yëfi terrain wu boppam moom xale bu jigéen bi nee na ba tax na lépp lu mu jaay rek day jël épargne ko léegi lenn la bëgg dajale ba am lu mu fondement wee benn néeg ak douche même su raaxul néeg bi mu daw dem ñibbi ca moom ak ay doomam mu noppalu mbokku internet yi ndax sonn na ndax nee na su ko deful ci xaru la jëm ndax di dund ak nit koo xamante ne chaque jour da lay tooñ te kër kenn du wax defoo ko dara mun na laa yónni léegi nga doxal ko yónneen ba ràpp nga ñibbi si jox ko yónneen bi du la wax jërëjëf de dalay gaaruwaale ci say kanamu wujji peccoor ga ñuy xàkkataaya kare yi te sa jëkkër a ngi toog ci kër gi du wax te nga jural ko ay doom léegi nag comme am na terrain moom nee na ci situation boobu la toll mi ngi dajale rek amee njëgu benn néeg ak douche mu tabax ko même su amul lu mu raaxee néeg bi na néeg bi nekk loo xamante ne dina ko protéger mook ay doomam rek mu daw ñibbi fa nee na daal ci situation boobu la toll mbokku internet di ba pare mu boole ceeg ay jooy yu méttee mbokku internet di lii muy dund nag mu indi ko émission nettali di leen wax bu ngeen ci amee xalaat waa moom nee na daf ko partager parce que dafa sonn ba fi mu ne ci phase boobu la toll bu ngeen ci amee xalaat ak conseil ngeen daal di ko ci jàppale bu baax a baax waaye man mbokku internet di xale bu jigéen bi yërëm naa ko de waaye tamit ñàkk na fayda respect dafa réciproque nee na defoo ko dara da lay yónni ba nga ràpp mais nee na daf mënu la supporter mais elle a été claire munoo ma supporter ma ne la man tamit munuma laa supporter dootoo ma yónni ma dem añ nag xëy na munuma laa tere lekk parce que lekk gi ñun ñëpp a ko bokk
duma la sax tibbal su ma yàkkee damay yàq añ bi ci bool bi ne ñëw leen añ soo génnee nga añ xayrun boo génn man soo ma bañee benn ma bañ la fukk te doxee ko nag am na yoo xamante ne nit du ko nangu doomu aadama di la ko teg ba pare ngay xalaat ay xaru ay oto mbëkk laak ay nga dammak jouru xew pour lan soo taxawee ci mbooloo nga gaaruwaale ma taxaw ci mbooloo ma gaaruwaale la ba mu saf moom am na loo ko gaaruwaale moom jeeg bu ne fàaj tëj néegam ñëw toog ci kër ay frère am di leen bundu xataal ak ay jabaram moom boobu tontu boobu rek boo ko tontoo mu dee am na yoo xam ne pour lan nga koy nangu pour lan sëy da kaa jar sa jëkkër li nga wax la xëy na moo ko tey xëy na tayu ko parce que des fois ñoo koy tay ñàkk fayda ak ragal mooy tax ñuy seetaan yenn yi waaye jigéen boo takk pendant 16 ans mu jural la ay doom nga bàyyi sa sœur di ko humilier de telle sorte ci kanamu ay nawleem man bu doon yéen kese ci kër gi sax jaadoo waxuma laak nag mbooloo daje xew waa koñ ba ñëw dëkkandoo yi am di jàmm ku ne di jóge de gauche à droite mu humilier sa jabar ba ñëpp di ko def ordre du jour ñu naan yaa ko tayam tayoo xanaa sa jabar ji kay dalaa bëgg rek moo tax mu lay layal naan tayoo ko waaye gaw ma ne tayoo ko mais bul nangu ñu lay humilier ci biir mbooloo bu ko nangu en plus ngay xaru pour lan ngay xaru ndax nit yàlla tegu la nakkar yàlla moo lay teg nakkar nit ñi ne la muñal mais du doomu aadama comme yow lan la parce que frère am ngay sëyal ça loolu ban droit la ko jox fu mu toog di la xas fu mu toog di la humilier nga humilier waat ko ba mu saf mais pas nga naan ay da ngay xaru soxna si loolu moom d'accordum et puis sa jooy yi ngay jooy yow ndaw si yaa tax mu yeb la parce que doomu aadama moo xamul nit ku ko jox cër soo ko joxee cër mu ne danga kaa ragal soo ko joxee cër mu guux ay lex ne da kaa yeyoo su fekkee jox nga nit ki cër nag muy imaginer danga koo ragal jox nga ko cër mu jàpp ne da koo yeyoo cër ba ngay dindi nga teg ko fee respect nit ki dala koy jox nga delloo ko ba mu mët sëkk joxu la ko nga delloo ko lim la jox ba mu mët sëkk man soxna si loolu laa lay wax yow sa yaay bi la jur sax gisuñu fenn fu l'islam santaane am na droit pour di la maltraiter fu mu tool waxuma laa njëkke parce que da ngay sëy ak frère am sa yeneen wujju peccor gay lu tax defu leen loolu pose-toi cette question parce que dañoo am fulla nit xamul bëñ parce que daf la koo def nga ñàkk fayda yagar-yagari topp si ginnaawam dëggantaan nga baal ma nag dëgg neexul léegi nag mu xam ne yow mii lum la def da ngay toppaat ci ginnaawam mu ne neex na loolu moom ñun ñëpp a ci bokk yem su la nit ki defee dara nga yagar-yagari bu subaa mu def la le pire moo tax fu la nit ki dof-dofloo ba def la fa dara dof-doflul yow tamit ba delloo ko fi mu la ko defee Sénégal jëm kanam jàmm neex rek et la vie continue mais dafa ñëw napp ñi ci des ne ko du fii yow mu napp la nga seede léegi nag mu continuer def la nooy neexam man munuma nangu nga yónni ma dox ba ràpp ñëw jox la li nga ma yónni nga pare gaaruwaale ma ñëpp di xàkkataay di rey jour boobu nga may mujjee yónni jour boobu laay mujjee tibb di la jox lekk su ma yàkkee ci ëtt bi laay teg añ bi soo génnee nga wann xayrun boo génnul nga wann yow la rek man lu ba nit jox ma delloo la ko mais ngay jooy ak naan da ngay xaru soxna si man bi may déglu sa audio bi dama tiit pourquoi lu tax ngay nangu loolu yaa ko nangu déjà lii nga def li rek ndaw si dafa xam ne dominé na la moo tax mu continuer di ko def beneen bi mu ne bëggul tas d'accord nañu bul tas parce que loolu du solution pour nga tas parce que moom takku la sa jëkkër la takk te xëy na li nga wax ne aussi peut-être sa jëkkër tamit tayu ko yàlla rek a xam tas moom kenn digalu la ko mais amal sa fulla tamit man maa ngi mer ci histoire bi sax mel ni man la ko ndaw si def amal sa fulla parce que loolu du benn raison binduñu fenn ci téere nit ki da ngay sëy ak frère am daf laa war a def jàmm di la humilier di la toroxal di la fekk ci biiri nit di la wàññi ma wàññi waat la ba mu saf làmmiñ tontu lay njëriñ xanaa bu doon sa goro sax ñu ne la kooku bu doon sa yaay la comme ngay xoolee sa yaay xoolee ko bët boobu garaawul mais njëkke pour lan doo fayu doo am sa fulla lépp loo ko doon defal nga bàyyi ko fii nit da lay wekk nga wekk ko waaw man soo ma lebalee teraanga àddina su ma ko amoon dinaa la ko delloo mais soo ma jéemee jaay lu amul ma won la ne man munoo maa jaay lenn munoo joxoo ma lekk joxoo ma naan munoo maa teree dund munoo maa teree mel ni ma bëgg a mel lan la mais soxna si ngay jooy en plus nga dem ba naan da ngay xaru boo xaroo nga wàcc fi say doomi boo eggee looy wax yàlla sama njëkkee ma sonal damaa xaru mbokku internet di mi ngi noonu bu ngeen amee lu ngeen ko ci conseil ngeen conseil ko ci mais ndaw si mere naa ko torop ku tëj néegam ñëw jibbi si kër ay parents uniquement pour sonle kooku ngay may fit mu lay yeb yaa ko nangu nga baal ma nag te nga bàyyi sa jooy yi da ngay am sa fulla nga riposte
wan ko ne indi woo ma fi boo amoon sa fulla léegi même sa jëkkër ji sax amaana li mu nekkee léegi mu toj ay ca mi ngi noonu mbokk intenu di tey lii lañ leen indiloon ci wàllu nettali xale bu jigéen beeg jooyam yu metti vraiment mu ne dafa toll woon ci phase xaru mais daal léegi xalaat na ne na dajale lu muy jaay mu jéem a tabax benn néeg dem ñibbi ca terrain bi moo ko moom comme jëkkëram moom xam na ne du mës a tabax ci àddinaam ndax mi ngi si booru sër bi rek te lu ko sër bi def loo mu def ay ca mi ngi noonu yàlla nañu yàlla dolli sutura yàlla musal ñu ci genre nit yu négatif yi kër goo dem nag am na fa genre nit yi kër goo dem am na fa nit yoo xamante ne nitu fitna lañu jaxase tas rëbëje jàpp seen jabaru càmmiñ ñi di jaxase kër goo dem am na fa kër goo dem nag am na fa dañ seen fidi nag ñooy ëppante waaye kii moom bosam dafa gën a garaaw mais kër goo dugg am na fa kër goo dugg am na fimisteeg rambaaj te osé gi ñuy osé ak am fit gi ñuy am fit ba pare en général genre yooyu ñëpp dañ leen ragal kër gi ñaar wala kenn moo leen du ragal di leen affronter mais ñëpp dañ leen ragal koo wax ñu ne yii kii kay xaaral ñu am fit nag nekk ci kër gi di def lu leen saf di jaxase di rëbëje duñu wax lu rafet duñu génne lu rafet ci seen gémmiñ ay waay yàlla ñu yàlla musal ci genre nit yooyu kër yëpp tas nañu à cause de ñoom billaay wallaay taalaay kër yëpp a tas à cause de genre nit yi yàlla ñu ci yàlla musal te lu ci ëpp ay jigéen la ñuy doon ne faaj ci kër am fa benn situation soit ñoom ñooy taaw ñu jël loolu utiliser ko nag di rëbëje rek mais loolu moom bu la ci xaru fekkante jëlal sa destin en main am sa fulla am sa fayda li nga wax ne ci sa terrain boobu soo ko mënee def ko sa jëkkër aussi bu la takkee su la mënee protéger mu protéger la su la mënul protéger mu xool moom it nu muy def waaw topp ci ginnaaw jigéen di yëngari muy humilier sa jabar ak say doom dara rafetu ci ay ca mi ngi noonu mbokku internet di bu ngeen ci amee xalaat ngeen jàppale ko ci bu baax a baax tey nag ma xool ba niveau laay nuyu man mer naa ci sax te sama yoon nekku ci man bëgguma nit ku ñàkk fayda waay dafa am ñoo xamante ne nii la leen yàlla bindee tooñ rek nekk ci kër yi di rëbëje rek mais yow yaay am sa fulla de boo amoon sa fulla ba tey may na la jàmm bam lay gaaruwaale ca xew ba boo ko tontu woon foofu ci kanamu mbooloo mi luy tàqte du fay tëgg ndënd kub sémmiñ lay doon jour boobu la lay bàyyi ndax di nga ko waxal loo xam ne ci mbooloo mi nit ñi dinañ naan dëgg la am du dëgg nu mu lijjantee loolu ba mu rafet lay lijjanti waaye dina la may jàmm ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax tey nag waa niveau 1 laay nuyu ku ci mel ni Pape Demba Kanté Mané Mamadou Lamine Boubacar Mbaw Maguette Kane be lébu gi Modou Ñing FTM Samax Julio Bass Sala Dioum Musu Ibrahima Diallo Elage Ndey Amar Eugénie Diawo Jaabi Dukuraay Fatou Diouf Mourtala Dieng Mourtala Ibrahima Diallo Fatoumata Diabaté Yahuba Diatta Savané Ibou Touré Ndey Ramatoulaye Ngom Mariama Diawo Faye Nafi Camara Jili Jong Ndey Fata Ndiaye Jatu Badiane Amadou Touray Awa Kebe Dala Jaguraga Mouhamadou Sow Boti Jaune Afro Shop extension Limbourg Cheikh Thiam ba suba inchallah ma nuyu waa niveau 2 ak waa VIP Aïcha la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo ñu nuyu bu baax a baax le DG Seylatir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba inchallah ci yeneen i nettali wala suitu troisième partie histoire xale bu jigéen bi nga xam ne moom moo jàll démb d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info bébé Masata bébé nettali bébé Makhtar Fall ak bébé Mohamed Aydara ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café